أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret kaaraange bu yéeme di kaaraange gu am solo lool ci jamono ju ne waaye jamono ji da cee rawati képp koo xam ne yàlla dogal na sa jot may la ko boo seetaane vidéo bi ngal la na nga fexe ba def ko ndax kaaraange gu am solo la muy wallahu yaxsimuka minan naasi bala ñuy gën a yaatal ci vidéo bi rek dañuy defati ab fàttali yow mi gan ci chaîne bi tey doog a topp suñu vidéo boo abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi day dugal ci chaîne yi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal man nga ñu contacter ci benn ci ñaari nombre yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ bu dee mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mus xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku ko yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah foo mën di nekk di nga si jot ci ni mu gën a gaawee ñu def ab fàttali bu néew rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mus xam làmboo na ko mbokk yi garab gii di mus xam dafay yokku kattan bu baax a baax mbokk yi garab gii di mus xam dafay yokk mànniyu bu baax a baax mbokk yi garab gii di mus xam dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne ki nga xamante ne yàlla dogal na mu jël garab gi dina xam njariñam làmbool di garab goo xam ne 100% naturel la amul benn effet secondaire képp ku si yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro muy 77 684 28 28 kon mbokk yi secret bi leen indil tey mooy wallahu yaxsimuka minan naasi muy lu am solo ci wàllu kaaraange képp ku yàlla dogal ba nga man ko fexeel ba wut ba bind lu saafara wallahu yaxsimuka minan naasi 66 fois boo noppee nga wut 66 puso wut 66 lancet boo paree nga wut 16 doomi gura moo xam muy yu xonq wala mu weex waaye na nekk 16 rek nga boole leen fexe ba wut tuuti doom nga def ko ci mbokk yi lii de ku yàlla dimbale ba nga def lu ko saafara fexe ba naan ci njëkk sangu ci juróom-ñaari fan yoo xam ne dafay tegaloo waxtu woo ci sangu tamit da ngay bàyyi ba guddi nga doog di ci sangu lépp lu newoon ci yow ci wàllu gàkk-gàkk dina dañ ci nim gën a gaaw incha allah xam naa kon fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dëkkaat ak yéen ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah